ربي يا أحمد على محمد علي خير صلوات سمد. ربي يا أحمد على محمد عليه خير صلوات سمد. بارك لي اللهم في حياتي وجل فؤادي وتنالى. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. ñoo ngi tàmbali sunuy kàddu ci tur sunu borom di wax bismillahi rahmaani rahim, di ko sant moom képp rek dong, di julli di sëlmal ci ab yonentam ak ñooñam ak sahabaam ak képp ku méngoog moom. ginnaaw loolu noo ngi nuyu waa daara ji yëpp, daara yi sëñ Mbay Jaxate, nuyoo bu islaam te mooy assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. di am mbégte fas yéene ak ñëw ak yéen tey ci xasiid ak haza jasaa'ul ihsaan lil xudaam. te démb ñu ñëwoon ak yéen ci bayt bu njëkk wi te mooy alhamdulillahi alladi yujaasi man ahsanu bil xayri wal mafaasi. nga xam ne sëñ bi da ciy sant suñ borom la nga xamee ne mooy faye ñi gëm yàlla te tey jëf di sellal seen jëf tey topp yàlla, moo leen di fay yiw àddina ak yiw alaxira. nga xam ne fii ci àddina dañuy am dund gu teey, dund gu dal, alaxira it ñoom àjjana. waxoon na leen baatu ba faas boobu àjjana lay firi. kon tey nag ñu ñëw ci ñaareelu bayt bi te mooy wa salawaatuhu ala tihaami wa alihi wa sahbihi xudaami. kon ñaareelu bayt boobu ci la ñu ñëw tey. nga xam ne sëñ bi ginnaaw ba mu sant yàlla ba noppi li mu def rek mooy julli ci yonant bi sallallahu alayhi wa sallam. te loolu mooy uslubu sëñ bi lépp lu muy tàmbali bu ko tàmbalee bismillahi rahmaani rahim ba noppi lam cay fekk mooy sant yàlla julli ci yonant bi sallallahu alayhi wa sallam. kon gis nañ fii ci xasiida haza jasaa'ul ihsaan lil xudaam sëñ bi tàmbale sant yàlla ba noppi. bi mu tàmbale sant yàlla ba noppi nag mu mel ne lam ci teg nag mooy dafa ubbi geneen ubbi koo xam ne iftitaaxan nisbiyan la bis salaati ala nabi, mu julli ci yonante bi sallallahu alayhi wa sallam. mu julli ci yonante bi sallallahu alayhi wa sallam. nga xam ne kon dafa mel ne dafa ubbi waat geneen ubbi goo xam ne ubbi gu relatif la, te mooy moom sant yàlla rek dafa ubbi waat julli ci yonante bi sallallahu alayhi wa sallam. ngir kan yonent bi mooy alwaasitatul usma wal wasilatul kubra fi niamil ijaad wal imdaad. ndax mooy kirkiraan gu mag gi gu rëy gi ci xéewal yàlla gi sunu borom amal ñu, moom moo tax sunu borom amal ñu, waaye niamatul imdaad ba tey moom mooy wasila ba. te lii nag boole ñaar yii mooy sant yàlla ak julli ci yonante bi sallallahu alayhi wa sallam mooy amarul maxaariba radiyallahu anhum. nga xam ne seeni bind, seen jàng ak seen ci yëpp dañuy boole tudd yàlla ak julli ci yonante bi sallallahu alayhi wa sallam. te loolu kat dañ koy def ngir lan? ngir jëfe ndigalu yonante bi sallallahu alayhi wa sallam. ndax moo wax ci hadis ne kullu amrin zi baalin laa yubda'u fihi bi hamdillahi wassalaati alayya fa huwa aqtah mam'uq min kulli baraka. hadis bi Ibnu Maaja indi na ko fi kitaabi nikah ci baabu xutbatu nikah. Ahmad indi na ko ci musnadam. mu ne bépp mbir mu ñuy tàmbali te tàmbali wuñ ko ci sant yàlla
ak julli ci man mbir moomu dafa dokk dafa kuuñ ni moomu mbir moomu amul barke. kon moo tax sëriñ bi moom daal di tàmbalee xasidaam gii nga xam ne xasida gu am barke la xasida gu yéeme la tàmbalee ko sant yàlla ak julli ci yonante bi sallallahu alayhi wa sallam. kon baytu ñaareel bi mooy wa salawaatuhu ala ibtihaami wa alihi wa sahbihi alxudaami. kon sëñ bi sant na yàlla julli ci yonante bi sallallahu alayhi wa sallam jëfe ndigal la yonante bi wax ci xadis bi ma waxoon léegi ne bépp mbir bu ñuy tàmbale te tàmbale woon ko ci bismillah te tàmbale woon ko ci alhamdulillah ak julli ci man mbir moomu dafa kuuñ dafa néew barke. sëñ bi indi baatu wa salawaatuhu nga xam ne salawaat googu jamu la. léegi nag kon ma ngay julli ci yonent bi sallallahu ndax wa salawaatu ala tiyaami la wax. baatub asalaatu ala nabi gi nag nga xam ne mooy julli googu mu julli ci yonent bi moom itam borom xam-xam yi indi nañ ci ay wax indi nañ ci ay firi yu bare bare. am nañu ne julli yàlla mooy yërmandeem loolu am na ci borom xam-xam yoo xam ne ci lañ jëm ku mel ni as-Seexu Saduux ak faxrul muhaqqiqiina ak muhaqqiqul kurki yi ak yeneen borom xam-xam yu bari ñu bari ñoo xam ne ñoom baatu raxmatu lañ koy firee nga xam ne loolu la ñettale ci Abdullah ibnu Abbas ak Ataa ibnu Rabah ak Dahaak ibnu Masahim ak Mujahid ak Sufyaan Sawri ak Alxasanul Basri ak Abi Xubayda ñoom lañ firee baatu jullig yàlla ci yonent bi mooy yërmandeem. am na ñu ko firee bi maanaam at taazim te mooy màggal kon dañuy sëñ bi sàkku suñ borom màggal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nga xam ne da koy taggu suñ borom xama loolu xalaa loolu la Abu Abdullahi al-Ulaymi wax ak Ibnul Asir ñu toxalee ko ci al-Xattaabi Abu Sahid al-Baydaawi moom la wax ak as-Sayyidu Ali Xaan al-Madani ñoom ñëpp loolu lañ wax. waaye ku ñu wax Xaalid al-Azhari yi dafa boole diggante ñaari maxnaa yi maxnaa bu njëkk ba te mooy yërmaane ak maxnaa bu ñaari bi te mooy at-ta'zim mu ne jullit yàlla ci ab yonent te moom la sëñ bi di sàkku suñ borom def ko ci yonent bi nee na mooy rahmatun maqrunatun bi ta'zimin yërmaane ñu ànd ak màggal. kon Xaalid al-Azhari moom baatu salawaat gi noonu la ko firee kon sëñ bi mi ngi ñaan yërmaane suñ borom ju ànd ak màggalam yàlla na nekk ci at-tahami dara ñëw ci baat boobu. moo tax al Cheikh Muhammad Taqiyul Asfahani rahimahullahu ne am na ci lenn ci xaarifi ne nee nañ maanaa julli ci yonante bi sallallahu alayhi wa sallam mooy suñ borom màggal ko ci àddina bi ihla ay kalimati yi ak desal shariam bu dee ci àllaaxira nag mooy suñ borom ful multiplier yoolam yëkkati ko dolli ko ak yëkkati ko ci darajaam ca ajjana. maana as-salaat dana ñëw bi maana al-maghfira wal istighfar ba tey loolu jëlee nañ ko ci Ibnu Abbas nekk nañ ci Ibnu Abbas moom itam mu wax loolu mu ne salaatullahi ala nabi sallallahu alayhi wa sallam hiya maghfiratu jullig yàlla ci yonante bi mooy ak njëggalam ndax yàlla du julli waaye day jéggal. bu dee nag julli nit ñi ci yonante bi mooy istighfar loolu yëpp nag jël nañ ci Muhammad ibnu Abi Bakr moo wax loolu ak Dahaak ibnu Masahim ci benn ci version yi ak Saïd ibnu Jubayr ak Muqaatil ibnu Suleymaan moom la ibnu Jarir at-Tabari tànn ak Sahaabudini ak mbooloo mu bari waaye boo demee ci as-Samarxandi yi moom dafa boole maxnaa bu njëkk ba ak maxnaa ñetteel bii. maxnaa bu njëkk ba ne woon julli ci yonte julli yàlla ci yonte bi mooy yërmande fii ñu ne waat mooy njëggal
bu ko defee ne as-Samarxandi nag dane moom julli ci yonent bi julli yàlla ci yonent bi mooy yërmandeem ak njëgalam. salaatullahi ala nabi gi sëñ bi di sàkku ci sunu borom mi nga xamee ne mooy fay ñi rafetal yiwu àddina ak alaxira am na ñu wax ne mooy bi max naa sanaa'i wa tabjid day ñëw ci max naa tagg ak màggal. bari na ci borom xam-xam yi ñoo xam ne loolu lañ tànn ku mel ne abin aliya loolu tànn ak saxaawi ak waxid yi ak ibnu xajar ñoom loolu lañ tànn nga xam ne kon sëñ bi mi ngi sàkku ci suñu borom mu tàgg yonte bi te màggal ko mooy wa salawaatu ala tiami am na ñu ne salawaatu asalaat day ñëw bi ma xam ne tasrif wa takrim ibnul jawsi loolu la tànn loolu la nekk di jëlee ko ci sufyaan sawri yi loolu la ñu tànn jëlee ko ci xusayri yi mu wax loolu imaamul xasaali tamit moom day wax jullig yàlla ci yonent bi mooy ifaadatu anwaahil karamaati ali nga mbëbb mbooleem xeetu teraanga rek ci moom kon sëñ bi mi ngi sàkku suñu borom mbooleem xeetu xéwal yëpp rek mu sotti ko mu mel ne mbàmbulaan ci kaw yonent bi sallallahu alayhi wa sallam as-sayxu al ansaar yu at-tabrisi moom itam loolu la wax ni mooy jullig yàlla ci yonent bi mooy izhaaru ta'zim wal i'tinaa bi isaari sarafi wa rafi shahni feeñal màggal ak yittewoo ci feeñal tedd nga ak yëkkati ay mbiram as-sayxu tuusi loolu la wax moom itam loolu la wax nee na jullig yàlla ci yonent bi daal mooy teral yàlla ci yonent bi ak ngëneel gi mu koy gënale ak yëkkati gi mu yëkkati darajaam ak yëkkati gi mu yëkkati personnalitam ak tagg gi mu koy tagg ak yudul yii ci xeetu teraanga yi am nañu ne salaatullahi ala nabi dina ñëw bi maxnaal mubaaraka nett nañ ko ci ibnu abbas as-seexu al ansaari at-tabrisi jële ko ibnu hatis al andalusi moom dafa boole diggante maxnaa bu njëkk ba te mooy ar rahmatu ak maxnaa bi ak al barakatu mu ne kon jullig yàlla ci yonent bi mooy ar rahmatu wal barakatu maxan imaamu saxaawi sax moom dafa dogu ci ne jullig yàlla ci yonent bi mooy addu'a maanaha mooy addu'a wa tabarku waddaha annahu tafsiru aksarul xawmi kon loolu la am na yeneen borom xam-xam ku mel ne ibrahima aliyu ibnu ibrahima alxami loolu la wax nee na salaatullahi alayhi taskiyatun lahu wa sanaun alayhi jullit yàlla ci yonent bi mooy daal selal gi mu koy selal ak tagg gi mu koy tagg kon maanaa yépp moom la am su ko defee nag jullit yàlla ci yonent bi dafay wuuteeg jullit malaaka yi ci yonent bi wuuteeg jullit nit ñi ci yonent bi li yépp da ciy wuute bu dee jullit malaaka yi mooy al istixfaar dañ koy ñaan la ak sàkkul njëggal moo tax xasaali gis ne jullit malaaka yi su'aalun wa ibtihaalun fi talabil karaamati wa raxmatun fi idaafiha alayhi sallallahu alayhi wa sallam bu dee jullit nit ñi nag mooy dañ koy ñaanal moom yonent bi dañ koy ñaanal di màggal ay mbiram waaw ak yittewoo lépp loo xam ne lu baax nga ca ak yéwénuk mbiram ak feeñal ak tedd nga am moom sallallahu alayhi wa sallam nga xam ne salaatuna alayhi sunu jullit nit ñi ci yonent bi sallallahu mooy dañuy sàkku sunu borom mu màggal ko mu réyal ko tagg ko ci malaw laxalaa yëkkati aw dikram ak baril aw xeetam baril yërmaaneem ak barakaateem ak barkeem ci moom kon gis nga kon maxnaa boobu la am wa salawaatuhu ala tihaami maxnaa boobu lay am sëriñ bi mi ngi sàkku ci sunu borom yërmandeem gu ànd ak màggalam
mu wàcce ko ci yonent bi nga xam ne mooy kojug màkk wa salawaatu ala tihaami loolu la maanaam mi di jël wala li abul aliya wax ndax loolu ibnu xajar moo wax loolu mooy jullig yàlla ci yonent bi mooy tagg gi ko sun borom di tagg ci ay malaakaam kon loolu yëpp day am maanaam boobu kon attihaam yi tur la ci tur yonent bi mooy ki ñuy askan la ci màkk ki ñuy askan la ci màkk gis nga ba tur woowu sax sëñ bi indi na ko ci muqaddamatul kubra indi na ko ci muqaddamatul xidma te mooy allahumma salli ala sayyidina wa mawlana muhammadin tihaamiyi wa sallim alayhi wa ala alihi wa sahbihi wamhu jamiha danbi bi jaahihil kamali kon attihaami loolu maxnaa boobu lay am kon sëñ bi mi ngi sàkku ci sunu boroom mu julli ci yonent bi nga xam ne mooy kojug màkka sunu boroom julli ci moom te waxoon nañ sànq maxnaa bi julli ci yonent bi julli yàlla ci yonent bi am kon sëriñ bi noonu la tàmbalee xasidaam gi te mooy tagg kañ yàlla sant ko ba noppi nag julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallama kon loolu yaakaar na leer na am na ñu wax ne bu dee jullit yàlla mooy yërmaande bu dee ci malaaka yi mooy istixfaar bu dee ci ñun mooy adduha wu ñaan am na ñu ne mooy taggu yàlla ab yonenteem tagg gi yàlla di tagg ab yonenteem fa malaakam ya nga xam ne bu dee asalaatu minallahi nag ziyaaratu tasrifin wa ikramin moom la kon foofu la sëñ bi tàmbalee xasida gi wa salawaatuhu ala tihaami kon loolu leer na mu teg ci wa alihi wa sahbihi alxudaami wa alihi wa sahbihi alxudaam bu ko defee wa alihi gi boobu nag maxnaa gi muy am moom itam day am maxnaa yu bare bare moom baatu wa alihi mi ngi aju rek ci place bañ koy waxee bu dee ci maqaamum asaka mooy ay jege ñaaleem yi gëm yàlla te bokk ci bani haasim alal mashhur bu dee ci maqaamu mat barabu tàgg mooy atqiyaul umma mooy ñi ragal yàlla ci xeetam yi moom wa alihi googu ndax yonent bi moo ne wa alu muhammad kullu taqiin bu dee ci barabub ñaan nag nga xam ne wa salawaatuhu ala tihaami wa alihi wa sahbihi alxudaami bu dee foofu nag nga xam ne barabub ñaan la kon fii day am maxnaa mboolem ñi gëm yàlla ñëpp mboolem ñi gëm yàlla ñëpp doon sax ñey mooy ci lañ bokk wax jooju moom la imaam Malik radiyallahu anhu wax al azhar yi moom la wax ak beneen mbooloo gis nga baatu wa alihi kooku tur la woo xam ne pluriel la tur la woo xam ne mbooloo la jàmpu la waaye amul mufrat boo xam ne xaroo na ci baat boobu kon bokk na ci baat yi nga xam ne jàmpu la te amul mufrat kon wa alihi kooku noonu lañ koy déggee kon sëñ bi julli na ci sàkko na suñu borom mu julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallama ak ñooñu yonent bi sallallahu alayhi wa sallama ba noppi nag jëfewaat ndigalu yonent bi sallallahu alayhi wa sallama ndax yonent bi moo ne laa tusallu alayya assalaatul batra bu leen julli ci man julli albatra ñu ne ko wama salaatul batra ya rasulullah mu ne ngeen julli ci man ba noppi te du ngeen julli ci sama ñoom kon sëñ bi tamit kon gis nga boole na fi ñett li yonent bi digal ne ko lu ñuy tàmm nañ ko tàmm alhamdulilah indi na ko li yonent bi wax ne lu ngeen tàmm na ngeen ko tàmmalee julli ci ma sant yàlla julli ci man def na ko waaye li yonent bi ne bu leen julli ci man as-salaatul batra
moom itam bàyyi na xel loolu moo tax mu ba mu jullee ci yonent bi rek mu teg ci ay ñoñam teg ci ay saabaam kon ñooñu ñooy xaalul nabi bu dee ci barabu ñaan daal mooy mboolem ñi gëm yàlla ñëpp ci lañ dugg ci waxi imaamu Maalik kon fii maqaamum ñaan la kon sëñ bi ñaan la mboolem ñi gëm yàlla te nag ñi gëm yàlla day jullit ñëw huwa alladi yusalli alaykum wa malaikatuhu li yuxrijakum min as-zulumati ila an-nur ulaika alayhim salawatu min rabbihim wa rahmatun kon maxnaa boobu lay am ndax fii barabu ñaan la mu teg ca wa salawatuhu ala tihaani wa alihi wa sahbihi mu teg ca wa sahbihi wa sahbihi ismu jamhin li sahib inda siwayhi ñu wax ne ak saxaabi yi mooy kan ku dajeek yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gëm ko te faatu ci lislaam noonu la ko ibnu hajar firee kon ñi dajewoon ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñun ñëpp te gëm ko te saxaat ngëm googu dund ak ngëm googu ba faatu fekk leen ci ñooñu ñooy saxaaba yi ñoom ñëpp nag la sëñ bi waajal ñoom ñëpp la sëñ bi ñaanal ne julli googu na daw ci yéen damaa fàtte woon wax bi may wax wa salawaatu ne julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam genn yoon ci dund farata la am na ay yëpp yoo xam ne nii farata la nit ki wax ko benn yoon ci dundam am na yoo xam ne farata la nit ki wax ko ci dundam bokk na ci yooyu benn yoon ci dundam bismillah alhamdulillah julli ci yonent bi laa ilaha illallah allahu akbar hasbunallah subhanallah ak laa hawla wala quwwata illa billah yii yëpp farata la nit ki wax ko benn yoon ci ak dundam kon yaakaar naa foofu doy naa yem ci wàll googu kon saxaaba yi mooy ñi nga xamee ne dañoo gëm dañoo dajeek yonent bi sallallahu alayhi wa sallama ba noppi gëm ko waaye gëm googu ñu ànd ak moom ànd ak gëm gi ba ni leen ci faatu fekkee baatub saaxib bi nga xam ne ci lañ jëlee saxabu wa saxabi yi googu boo ko dee jamxu boo ko dee bëggee def pluriel am na fukki jamxu ak ñaar waaye gàttaay waxtu yi moo tax duñ ci dugg kon boo demee ci Buxaari yu nee na saxaabu daal mooy ku ànd ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wala mu gëm wala mu gis ko te bokk ci jullit yi waaye baatub nag dajeeg yonent bi moo gën a matale moo gën a jotal ci baatub gis bi ndax boo ne ki gis yonent bi te gëm ko faatu ci islaam kon ñu mel ne Abdullah ibnu Maktum ñoom ñi nga xam ne dañoo silmaxoon kon day mel ne ñoom gisuñu yonent bi ci suñ bëtu saxeet yi kon mooy ku dajeeg yonent bi moo gën a matale ku dajeeg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te gëm ko te faatu ci gëm googu kooku mooy as saxaabi yu ñooñu tamit sëñ bi ñaanal na leen sun julli googu suñ borom di jox yonent bi mu law ak si ba ci ñoom kon gis nga xasiida gi ni mu matalee waaye nag mu ne wa alihi wa sahbihi al xuddaami nag ñooñu yonent bi ak saxaabaam yooyu nga xam ne ñoom ay xuddaam lañu woon dañ daan liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kon gis nga baatub alxuddaam la bay doo woo jeexee sëñ bi def na ci xasiida gi baraaxatul istihlaal danañ ci ñëw maanaa kalimatu xuddaam siiqatun mubaalaqatun min al fihli xaddama xuddaam mooy ñi nga xam ne daal seen dañoo
dañoo jeex tàkk ci liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam seen lépp liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ndax siixa mubaalaxa la nga xam ne xuddaam mooy ñi nga xamee ne dañuy liggéeyal keneen ku dul ñoom saxaaba yépp dañoo liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo tax sëñ bi melal leen ne ñoom xuddaam lañ xam nga yonent bi sallallahu alayhi wa sallam amoon na ñu ko daan liggéeyal bokk na ci ñoom Anas ibnu Malik moom moo daan dox ala xaw ay jihi bokk na ci ñoom Abdullah ibnu Mas'ud moo yoroon daal yonent bi ak socc ba Uqbata ibnu Hamir al-Jahani moo yoroon baxlaam ga nga xam ne moo ko daan womat ci buy tukki Aslah ibnu Sharik ci la bokkoon Bilal ibnu Rabah ci la bokkoon mi daan nodd Saadu mi nga xam ne Bilal ak Saadu yi nga xam ne Aboubacar Sadiq moo leen moomoon ginnaaw go leen goreel Abu Saril Xafaari ci la bokkoon Ayman ibnu ci la bokkoon ak ummu Ayman ci la bokkoon kon ñii ñëpp ci ñi daan liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci lañ bokk waaye mbooleem saxaaba yëpp rek seen dund gi yëpp dañ koo jeexal ci xidma liggéeyal yàlla ngir jëmmi suñu borom nga xam ne wutuñu ci benn intérêt joxe seen alal joxe seen ñaq joxe seen doole joxe seen deret loolu yëpp ci yoonu yàlla amuñu ci benn intérêt loolu mooy ñoom moo tax sëñ bi mel ne ñoom ay xuddaam lañu woon looloo tax ñu wax ne ñooñu ay xuddaam lañu woon nga xam ne kon gis nga ni sëñ bi melalee saxaaba yi wane ne ñoom ay xuddaam lañu woon kon saxaaba yi ñoom ñëpp dañoo jeexal seen lépp ci xidma ñoom ñëpp dañoo jeexal seen lépp ci xidma xeetu xidma bu ne def nañ ko te yàlla tax xidma bi nga xam ne jaamu yàlla gu màgg la xidma bi nga xamee ne bunt ba bu kawe la ngir sàkkoo jege yàlla ak ay ngërëmam nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam màggal na ay mbiram yëkkati ay mbiram saxaaba yépp njëkkante jëm ci xidma ngir lan ngir ngëneelu xidma yooyu bañ na raw ñu mën a am xidma ndax liñ dégg ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di ko daan ko def tarxiib di leen ci xital yonent bi neen afdalul qusaat fi sabilillahi xaadimahum hadis boobu Abu Hurayra moo ko nettali ak sayyidul xawmi fi safari xaadimahum yooyu yëpp ay hadis la yoo xam ni yonent bi da ko wax ci wàllu xidma sayyidul xawmi xaadimahum ahadis yu bari bari rot na ci loolu moo tax saxaaba yëpp kaanu yatasaabaquuna ilal xidmati dañ daan rawante di jëkkante di jëm ci xidma noonu la aimata taabihin ñu ci topp ñoom it noonu lañ mel awliya aw saalihina ñoom ñëpp noonu lañ mel kon saxaaba yëpp dañ daan jëf joo xam ne ni intérêt général la jëf joo xam ne njëriñ day delluwaat ci société bi te ñoom amuñu ci benn intérêt dañ ko doon def rek ngir sàkku ngërëmal suñu borom moo tax sëñ bi ne wa alihi wa sahbihi al quddaam kon nag fii nag njàng am na ci am njàngat am na ci mu rëy da nga gis ne sëñ bi daa waxoon ne saxaaba yi ñooy seen bàyyi ci diine sëñ bi ñëw woote xidma ba defar xaside gi di ñaanal ñi koy xuddaam yi mu melal ci ne saxaaba yi ñoom itam ay xuddaam lañu woon kon nañu roy saxaaba yi ci xidma boobu enseignement boobu dafay nekk ndax dañ leen war a roy comme que ñoom ñooy seen bàyyi ci diine benn ngeen noonu kon ndefe xidma saxaaba yi pratiqué dañ ko lu fi yàgg la ràppoon sëñ bi ñëw dekkalaat ko woote ci nit ñi wuy su ko ci waaye ci ñaari bayit yi dañ ci gis sëñ bi def ci li ñuy wax baraatul istihlaal te sëñ bi boo xoolee turu xasida gi
haza jasaawul ihsaan lil xuddaam lii kat fayub ñi nga xam ne fayub njëkk la ñeel ñi nga xam ne ay xuddaam lañ sëñ bi ñaari biir yu njëkk rek mu tudd ci fayub suñ borom tudd ci ñi rafetal tudd ci leen yàlla di fayee ba noppi rek tudd ci saaba yi ne ñoom ay xuddaam lañ kon boo ñaari biir rek ku dégg arab wala ku xam waxin arab su gisoon ñaari biir yi rek te gisul xasiida gi li def ci xasiida gi war naa xam fi xasiida gi jëm loolu mooy baraxatul istihlaal nga xam ne li mu bëgg a wax yépp daal daanaka wax na ko ci ñaari bayit yi te mooy jasaawul ihsaan lil xuddaam daanaka mooy ñaari bayit yi alhamdulillahi ijaasi man ahsano bil xayri wal mafaasi wa salawaatu ala tiami wa alihi wa sahbihi xuddaami kon mën nañoo yem tey foofu ci bayit woowu nga xam ne ñaari bayit yooyu rek bu ci sëñ bi yemoon ku gisul li des ci bayit yi da nga xam ne sëñ bi mi ngi waxanteeg ñi ko doon liggéeyal ñoom lay waxanteel te di waxanteeg ñoom it ca fay ga ca war a am ak it njukkal lam leen war a dollee ak njukkal lam leen war a jox ba gisul bayit yi ci des da nga xam ne xasida ko foofu la jëm wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu yàlla nañu yàlla boole ci ñi nga xam ne dañuy def xidma jëmale ko ci mboolem murid yi jëmale ko ci mboolem jurit yi ni ko sëñ bi waxee wa axrina ya rabbana bil xidma lil muslimin abadan wa rahma yàlla nañu yàlla dugal foofu te boole ñu ci ñu bokk ci ñuy liggéeyal sëñ Tuubaa zahiran wa baatinan ci seen wax ci seen jëf ci seen yëngatu ci seen dël wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu